waa Pikine la ndax Franc dafa xas waa Pikine góor guy takk ngemb biir Pikine mënuma daan Eumeu Sène doo champion d'Afrique mais wax yooyu Eumeu Sène boo tëddee ba guddi wax yooyu lan la lay def. yàlla xam na ni déranger wu ma loolu mu ngi sama ginnaaw parce que lépp lu ñuy def lépp lu ñuy takkal mbër ci ndombay tànk rek. déet waay booy dencu leen lu gën a rafet loolu. booy dencu leen lu gën a rafet loolu. booy garaawul booy dencu leen lu gën a rafet loolu yéen. suma gars yi daal beneen affaire lañ absolument waaw loolu moom mënu ma déranger parce que mu ngi sama ginnaaw yàlla def na titre yi ñuy teg ci làmb yëpp yàlla def na ma indil ko yàlla def na titre yi ñu teg ci làmb yëpp yàlla def na indil naa ko waa Pikine bu dee champion d'Afrique indil naa leen ko bu dee roi des arènes indil naa leen ko bu dee meilleur lutteur tamit trophée yëpp indil naa leen ko alhamdulilah sant yàlla bu baax loolu moom loolu yàlla suñu borom def na ko ba pare nga la moo des aar rek laa leen di sal kon aar bi dina ñëw incha allah. waaw bu nu ñëwee ci état de physique bi dañu gis démb Franc ci open press bi Franc boo xamante ni franchement physiquement dañu gis mu taxaw indi doole xam nga gaaw athlète mobile Eumeu Sène kon naka la war a bëri Franc ci bis boobu ndax bis la boo xamante ni combat capital la ci waa Pikine te Franc nee na combat boobu daf ko jaral bakkan bi la ci teg. waaw doole du ci yaram bëgg a gis doole baatin la ci biir lay nekk. waaw doole du ci yaram bëgg a gis ci kaw doole baatin la ci biir lay nekk waaw. mais tey balaa gars yi di ñëw wala. moo doon tey jox ñu rek. waaw bi ci des mooy lan ngay wax waa Pikine parce que combat bi xam naa ni combat Pikine la te ñun ñëpp kenn toogatul kenn taxawatul. kenn nelawatul tey gis nañ champion yëpp yi nga xamante ni ñëw nañu biir Pikine pour soutenir seen champion ci bisu le 3. lan nga leen di wax. waaw d'abord maa ngi nuyu suma maître suma kër si Jules Baldé dama gaa ngeen tàccul ma Jules Baldé bu baax. waa tey ñii ñoo ma formé ku ci mel ni Père de Gaulle. tey soppee ñëw nañ fi ak xarit yi tey nga jëm ci bis boo xam ne. day bis bu capital ci yow di bis bu capital ci Pikine ñu seetlu saa bu Pikine amee jàqare de génn dëgg jéngi yi lan ngay wax sa supporters yi nga xam ne tey jii ñu ngi toog ci njàqare ndax Franc nee na góor bu yeewoo Pikine mënalu ko dara te yow saa Pikine ma saa soxla yaa dëgg jéngi yi. waaw maa ngi jox rendez-vous Pikine waa yëpp fépp supporter nekk Eumeu Sène nekk ñu ngi lay wax dimanche nga teel a ñëw ci làmb ji incha allah ñu jàpp duma daan combat bi incha allah dañuy gañ si kàttanu yàlla.